Gouy Gui TV tey ñu nekk fii nga xam ne mooy gare bu Rufisque donc on était venu voir le terre des Sénégalais loo am pour wax. asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna bi ñu ngi fii tey ci gare bi nekk fii ci Rufisque pour doon wax xool si Macky Sall le président Macky Sall le président de la République tous les Sénégalais li mu def fii des fois damay dégg naan li mu def baaxul mais man. yow jógee jaar fii Tëngéej war a continuer jubal fële nga xam ne mooy Ndakaaru Njaay kon dañ ni c'est seulement le travail qui paye merci monsieur le président Gouy Gui TV la waaw ñu ngi nii de waaw. comme ni ñu koy waxee rek gare bu mu dem dafay taxaw bu dee 5 minutes mu jëlaat départ pour continuer liggéeyam kon nag noonu lañ koy kii rek kon ñu ngi wax sénégalais yi nañ ko toppatoo suñu alal la suñu patrimoine la Macky moomatu ko ñun ñoo ko moom ndax suñu alal la ko jëndee kon nañ leen ko toppatoo. loolu nga xam ne monsieur le président li mu defar rafet monsieur le président merci kon loolu la wax sénégalais yi nañ ko toppatoo suñu alal la maa ngi ñaan nag bu ci kenn sànni xeer jërë ngeen jëf.